waaye sëñ Ndumbe rek doy na. lu tax ko rek moo. wane na ko fi nag wane na ko fi lool rek la. àggale li nga doon leeral sëñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ci turu Serigne Ibrahima Khoudia Mbacké xalifatu Cheikh Ahmadou Ndumbe di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi xalifatu am di taifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na fi yàgg lool te wér. ginnaaw loolu seen mbokkum taalibe Serigne Cheikh Bintu Mbacké moo dellu siwaat di soññee sama bokki taalibe yi ma bokkal kër gi muy Cheikh Ahmadou Ndumbe Serigne Ibrahima Mbacké nekk ca bopp ba ak waa këram Serigne Mamor Serigne Sam Mbacké moom Serigne Mamor jëwriñam Serigne Modou Khari ak Serigne Modou Ablaye Serigne Saliou Mbacké xalifa ay Cheikh Abdourahmane ak mbooleem njabootam góor ak jigéen Serigne Xabaat Mbacké xalifa Serigne Abdoul Khadir Serigne Ibrahima Mbacké xalifa Serigne Abibu Serigne Ndam Mbacké xalifa Serigne Cheikhouna Tawa di woo bokki taalibe yi ma bokkal kër Cheikh Ahmadou Ndumbe ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi bàyyiwuma kenn góor ak jigéen mag ak ndaw di wootam Serigne Moustapha Ñaaxar ci turu Serigne Moustapha Ñaaxar ci njiitul xalifa Serigne Mbacké Ramata Serigne Modou Ñaaxar woote bi nag ak soññee bi àggale li ci kërub Daarul Mannaan muy salon yi ak di fukki salon ak juróom-benn la doon ak lamp yi ak li war a ànd ak caabi yi nu war ko jox sëriñ bi ci université bi ma bëgg nag nu bokk laxasuwaat takku bu baax bañ a tay bañ a yokkat bañ a dellu ginnaaw aussi yéene dox jëm ci kanam rek ku fi nekkal Serigne Touba lum nu digal nu def ko mu bañ noo seen nag ci lu muy tere wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu